فصل في الطهارة. إن الطهارة لدينا وجبت ذكرا والسنة وإجماعا ثبت تاركها بغير عذر عقلا يقتل حدا دون كفر فعقلا إذ الصلاة لا تتم أبدا إلا بها وجوبها قطعا بدا. nee na fasul léegi teqale fi tahaarati ci laab ga nee na bunt bii dala ci leeral lu ci wàllu attay laab xamal la laab ni ne lu mënta ñàkk la. léegi nag ku ko lànka def di julli ci lu am njàpp kooku dañ ko war a rey géttan ndax kooku moo ku bàyyi julli ñooyam rek julli ci lu am njàpp moom moo ñàkk julli ñooyam. kon fasul nekk teqale fi tahaarati ci laab ga amma bu fekkee dafa weddi nag ak waram dafa wax ne njàpp warut kooku moom ab yéefar lay doon ndax dafa weddi loo xam ne ñëpp xam nañ ne ci diine la bokk. jàpp moom siiw na lool ñëpp a ko xam xale yu ndaw yi sax xam nañ ko nit ki balaa julli war naa jàpp. fasul leen lekk teqale la kon fi tahaarati ci laab ga nee na inna tahaarata naka laab ga la day naa fi ñun jullit ñi moo xam boroom xam-xam yi ak ñu dul boroom xam-xam yi la day naa fi ñun bii nii ñun jullit ñi lay firi wajabat war na zikran ci tuddug alquran wa sunnatan ak leeraluk sunna wa ijmaan ak dëppoo boroom xam-xam yi sabata sax na moom dëppoo googu. nee na jullikat balaa nga koy def nga jàpp laablu loolu lu war la ndax alquran tudd na ko suñ borom moo ne wa in kuntum junuban fattaharu waaw daal di wax ne ya ayyuha alladina amanu ida qumtum ila alsalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq nga xam ne mi ngi jàngale foofu ni ñuy jàppe ci boo jugee jëm ci julli. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci ay ahadis yu bari laa yaqbalu llahu salatan bi gayri tahur bari na ay xadis yu ko tegtale. kadalika borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne laab farata la mënta ñàkk. kon taarikuha aji bàyyeem waaye nag weddiwu ko da ko bàyyi rek waaye weddiwu ko bi gayri udrin ci lu ngànt uqila loolu xel def na ko loo xamee ne xel nangu na ko. yuqtalu def na ko rey xaddan rey géttan rey koo xam ne ngir yar ko la waaye du ngir ne dañ koo jàppee yéefar duuna kufrin ci lu reyu kéefar fanqilaa na nga am xel. nee na koo xam ne dafa bàyyi laab waaye nag nekkul ne da koo jàppewul farata ci topp bakkan rek la ko teg nee na waaye nag jubluwut a weddi yàlla wala muy weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku jullit la waaye nag danañ ko rey koo xam ne yar ko ak xupp ay moromam lañ ci jublu ndax kooku moo ko bàyyi julli rek ñooyam ndax julli ci lu am laab moom mooy ñàkk a julli rek. ngir asalaatu julli ga laa tatimmu du mat abada faaw illa biha ndara ci moom laab ndax julli mënut a mat ci lul ak laab kon ku julli ci lul ak laab day mel ne ku julli wul rek te jàngoon nga ci darsa bee jàll ne ku julli waaye nag weddiwu ko kooku dañ ko war a rey goo xam ne yar ko lañ ci jublu. wujubuha ak waram moom laab badaa feeñ na qatan ci lu dog nee na ci loolu ngay xamee ne kon laab lu war la ci bu amul benn sikki sàkk waaw ci ngay daal di xam ne kon laab lu mënta ñàkk la. wujubuha qatan badaa fasun léegi teqali la fi tahaarati ci laab ga inna tahaarata naka laab ga la day naa fi ñun jullit ñi wajabat war na zikran ci tuddug alquran wa sunnatan ak leeraluk sunna wa ijmaan ak dëppoog boroom xam-xam yi sabata sax na taarikuha aji bàyyeem bi gayri udrin ci lul ngànt oqilaa lool xel def na ko yuqtalu def na ko rey xaddan reyu géttan duuna kufrin ci lu reyu kéefar faqilaa na nga am xel id ngir asalaatu julli ga laa tatimu den muy mën a mat abada faw illaa biha ndara ci moom laab wujubuha kon ak waram badaa feeñ na qatan ci la dog sikk sàkk